أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جال الغياه بالغي ودواجن الشرك والبغي، بغزوات النبي الأمي العربي الهاشمي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. بكي جروب بي نيغي لي نيو تبارك الله دي لين زياره دي ديكارتي سنيو تير بيغا خامتيني مو تود روض النحات على شرح نظم الغزوات. غزوات بيغا خامتيني نيو كو صرا تح احمد البدوي تاليف كو نيغي ورا تامبلي تاي تي غزوه بدر الكبرى. بدر بو ماك بي لاني وارا تامبالي ان شاء الله تعالى بار نيكو تامباي نك دا نتي تنك ريك بن سريه عبد الله ابن جحش نده دا فا ام اك رابور اك غزوه بدر بور مو كومبراندر لي نك داي تخ بو اگ تي غزوه بدر امنا فو تيولاي اگ بو كومبراندر لي ريك يفي داي يوب تي يوب. عبد الله ابن جحش ينتبي صلى الله عليه وسلم مكيون مبايكو مدينه المنوره بولكو اي نيت مبولو لا نيو دنا لين اندي نيوم نييب ني ديم دي دابو دي نيغوم قريش بامي ديم نك ينتبي صلى الله عليه وسلم كو بند بن لتر نكو بو دوخي با ام نياري فان غاسو كو داجي بوم كو داجي غيس ني لا تي ينتبي بند موني غاني كو بغا دي ko neñ ñu dem waye nak tabarakallahu kep ko nga xamanteni dundal gëna doy bo gëdëp amna ñu wax lool amna ñu dédé daf ko lire rek dal di continuer bi mi dem nak mom abdullah ibn jahsh mi ngi andon ak abu hudhayfata ibn udbata ibn rabi'a andon nak amr ibn suraqata ak ku ne wax amir ibn rabi'a اكوني واخ سعد بن ابي وقاص اكوني واخ واقد ابن عبد الله الليثي اكوني واخ صفوان ابن بيضاء نيلا سيدنا محمد سلك سنه بول لي نك عبد الله ابن جحش ني دم دي دابي مbolo ما خامني ньо بايكو قريش اك سينم جيغ غير نانغو علالجا pandeme ba ag fune wax nahla fofé nak lélen djéggu quraysh ma rombo bobu nak quraysh ñe néwon ci seen djéguma nit ñi taxul mu bari waye amr ibn hadrami ma nga ca bayil aw turam bu baax nak mom amr ibn hadrami mi akuri wax usman ibn abdullah ibn mughira akuri wax nawfal ibn abdullah ibn mughira ñom ñaan ñep al mahzuman al ma ci bani mahzum lañ bok اكوني وا حكم ابن كيسان اكوني وا هشام ابن مغيره لغي نك بيغا خامتاني صحابه يي دي عبد الله ابن جحش ديكنا با اكتي سي نخله بن بلاص لا اك مbolo ميم اندال نك سي لا داجيك مbolo ميغا خامتاني اي ييفر لا ني بايكو وون مكه واي بيني اكس نيوم تيم بوبا نيغي سي ويرو رجب raja bo ben fana ci dess ta gaay nak biñu waxtana ñu ni wër wi kat kenn du ci xex waye suñu leen baye ñu recc ci bis bi buñ ci koone dox dem dana dugg ci xoromi makka ji te buñ xasse dugg ci xoromji kenn dafa xex kenn amul droit ray fa dem mu am ñenti wër yo xamanteni kenn du ci tour deret manam kenn du ci xex muy zulqa'datin ak zulhijjatin muharram wa rajabul fard shuhurul haram ذو القعده ويرو داني تريكو جي خيخ ذو الحجه كان دجي خيخ محرم كان دجي خيخ رجب كان دجي خيخ تا بوبا بيني غيسه نيوم رجب مي بن فانا تي ديس رجب لي فري ماغ تي تي لان نيوم رجب ديسا ليغي نك بين توغي نون نك دان خيخ اك دون خيخ
كان في صحابة ينوكي واقد ابن عبد الله الليثي مو قد فتم ممتاوي بك ومسس مدور بل بل براي كوني وح عمرو بن خضرمي ها ده إلا الله بل ندور بل نك دالي نصم ci wër wo nga xamanteni wëru rajab la japp ci ñom ñaar moy Usman ibn Abdullah dañ ko japp ak Hakam ibn Kaysan kari wax Nawfal ibn Abdullah mom dafa raw dafa ndaw ba raw legi na Abdullah ibn Jahsh daal ñib ci and ak gaayami daal tek ñeeguma loxo indale ko ak ñaar ñanu japp windike yonte bi yegni dañu xex ci wër bi nga xam dañuy tere ko ci xex yonte bi daal di leen méré نقول جلدك القرآن ديك ما يسألونك عن الشهر الحرام قطار فيه قل قطار فيه كبير وصد عن سبيل الله أم أيب وصد وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله من أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل waye nak tabarakallah fa suñu borom mujjé ak ñom rek moy laay jami waxe in laay jami wax ni innal ladina amanu wal ladina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim kero len yalla jéggal yéne bi soga jël jéggama légui nak li ngay bayyi xel moy واقد مي ابن عبد الله الليثي رينا كوني وها عمرو بن حضرمي لغي نك راي جي موكو راي نك دا فا ام رابور اك غزوه بدر بور nga bayiko xel kon ñu teunk ko fof rek nga xamne lolu ben saraya la bo xamanteni عبد الله بن جحش ci nakhla te saraya yi matna ay 68 saraya tayna ñi kon ñi ngi tambale ci fa badrul kubra li iri sahrin aibatan min samiha bil kusri wa taqabu fi dhalika al masiri kullu thalathatin ala ba'iri wa lam yakunu aw'abu lil harbi izma ghadaw li ghayri nahbi ar rakbi wa laysa 'indahum min as suyufi غير سمان للعضاء عطوفي ولا من الخيل سوى اثنتين وقد كفتهم أهبة التمكين أحمد البدوي نانا فبدر الكبرى بدر بمجد أخامي تاني تلا خيخ أمت الإسلام أمت ندم لري لعير صخر نغا جنون دي دابجي نجغم صخرما leg leg nak da ngay bayyi xel bu ne saxru nga xamni moy Abu Sufyan leg leg mu tudde ko saxru leg leg mu bayyi saxru bi tudde ko Abu Sufyan ci bopam jaar ci aw turam muy Abu Sufyan ibn Harb ibn Umayyah ibn Abd Shams ibn Abd Manaf waye bo tere ragne leg leg mu woy ko ni leg leg mu woy ko ni rek fo degi turu da ngay xamni mom la aibatan muy aji delu mom sahru andak ndegema min shamiha bay ko ci shamam ja ida fatu temlik la xam nga momu way bari lum fay dem comme leg leg man la wa yow asan ngar geñ ko sa dekk ba la mi dem keur sega bari wala dekk gem fa dekk way taxut mom ko wa nga gis ben tukket ngeen sa way geñ nga sa rewma ni ah rewma de legi bare dama fay tag est ce momam rewma dedet lolou ma ida fatu temlik kon fa badrul kubra xare bobu ñu tudde ghazwatu badrul kubra li iri sahre ñal na jeegum sahru ma ta sahru may abu sufyan ibn harb ibn umayyah ibn abd shams ibn abd manaf aibatan bir mum aji delu min samiha bay ko ca samam ja bil kusri andak alal ju bari lol xare bi nak wax nañ ni bi wéru koor amé bisub aljuma la ci wéru koor ci atum ñaarel ma ca gandega yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bamuy genn kan la joxon drapeau ba ma Mus'ab ibn Umair waye nak wax nañ ni drapeau ba nga xam dañ wax Hazrat ñoko yor wax nañ na Habab
ولا حباب لكو جوخ وخناني اوس سين درابو مانكو جوخون سعد بن معاذ بني ген نك خام دن دون دابو دي نجيغوم ابو سفيان ما باب ابو سفيان ليم يورون سي علال كين خامول نومو تول نينا بابا نيغي ميغي يورون جوني سي اي غيليم غيليم ييب سف با فيس جورومي تيميري دينار ولا جورومي جوني دينار لول ليب وا قريش نيوكو يورون سي علال باغا خامتاني يورنتي بي صلى الله عليه وسلم ييغ نكو نك ci la wax sahaba yi genn leen man na am yalla japp leen ba ngeen nangul seen alal ta bu boba quraysh ci agge ci ak ñak lañu dé yent bi daal yabal ko ni wax sa'id ibn zayd ak talha ibn ubaydillah ñu dem gëstu ji ba xam fan la abu sufyan jaar waye ñaar ñi ban démé di gëstu ji ci mbaxu yalla ak kartanam avant ñu delu ci ghazwat badr amna ba jeex motax kër ak bani seddel mangama ñaar ñi sedd nañ leen واعتقبوا في ذلك المسير كل ثلاثه على بعير واعتقبوا دون نان اوانتي خما توغو موي ما وار تك لا سما گيناو واي لول داي ميتي سي گيليمي واي اوانتي لاني دون ديف بو كي واري دوخ 1 كيلومتر داي واتي كينن وار دوخ 1 كيلومتر كوكا واتي كينن وار دوخ 1 كيلومتر بار نيت نان نيو دون بوك گيليم يعني صلى الله عليه وسلم اك علي ابن ابي طالب اك مرثد ابن ابي مرثد نيودون اوانتي واي يعني صلى الله عليه وسلم صاح بامو ديمي با ييغ نا غاي دنج كون دير يو كوتنيل وا اركب حتى نمشي معك عن ما نام ورال ني اندك يو يعني بن دير ما انتما باقوى مني على المشي دا خول ما دوخ ولا انا باغنى منكما عن الاجر دغنول ما بغل باخ صلى الله عليه وسلم motax muni waata qabu don nañ awante fi dalikal masir ci bobale dox kullu thalathatin bepp ñet ala ba'irin ci kaw gileb deysa lu war lol muni wala yakunu nekkuñu won ñom sahaba ay awabu di matal wala nga di genn lil xar bi ngir xex bi ni genn gennuñu won ngir xex is parce que ma gaza musñu genn bu la nexe nga ni ma gaza musñu geer musñu xex li ghayr nahbi rakbi ludul jël alal jani ci ndeguma li xey na moy firi giir djel comme ko biñu genn seen alal lañ doon dabbu ci da bay ko xel bu baax lolo tax limbi barul mu doon 313 yefe doon jooni bu top xam nga lan mo waral ñoom biñu dem di genn mbolo bi tax ko bari lol da ngay bay xel ni genn nañ ghazwatu waddan xex amul genn nañ ghazwatu buwata خيخ امول ген نان غزوه العشيره خيخ امول ген نان بدر الاولى تي كرزم بن جابر خيخ امول ييب نتي ген ني خيخ امول كون بون ديغاتي ني ابو سفيان اك نيغما وينيكو نان نيغي نيبي يادي بي ووتو صحابه اي داو ген ديم دي جيلي وات سين علال داي جاب ني خيخ دو ام موتاخ مني ولام يكونو نيكوني وون نيوم صحابه اي او عبودي متل ولا غاني او عبودي بريبارير wala nga ni aw abudi genn lil kharbi ngir xex genn nañ me xex taxul len wona juk motax mbir yalla ko yor is baska ma gaza musñu genn musñu xex li ghayr nahb rak heure buñu genné rek dañu dem di jeli sen alal waye xex du am ta nak bañu dem motaxit wala sa nekul indahum sa ñom min asuyufi ci ay jaasi ghayru samana lu dul jurom ñetti jaasi yalla may hakim yalla may karim jurom ñetti jaasi ci 313 kon ñu am jaasi ñu amul jaasi ñu upp fu ñu am jaasi waye nak jaasi yoyoo hutufin aji ray la lil ida ñal non ya wala min al khayl amuñu ci ay fas si wasnatay ne luddul ñaari fas kesse lañu amone kéro ghazwatu badr al kubra ay badar bu magge waye amon nañ ci bo xolé ci sahabi li nga xamni amon nañ lu ma jurum ñaar fukki gilim ñaari fas yoyu nak miqdad ibn amr momon ben fas ba akuri wax marsad ibn abi marsad momon ben fas ba bo demé ci sarhami nak wuti amna ñetti fas benen bako ñettel kon moy farasu zubairum ne fasu zubair wamit amon na fas ci liñ wax ci bo xolé ci sarhabi
waye nak dina ci yex bi moy wala min al khair amun ci ay fas si wasnate luddul ñaari fas kep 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 wa kon gaay mom fuñ dem fuñ jaar ba am ndam muni waxat kafatuhum doyon na len ubatu tam ci degeerlu wëru ci seen borom am ngeemuk iman ngeemuk xamne yalla kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atun kaseera denga ñeug manam kurel bu tuti man na note kurel bu mag nga xamanteni tabarakallahu yalla ku andal rek yaay am ndam motax mu ni wala min al khaylatu ci ay nak ay fas si wax na tane luddul ñaari fas amuñu won ci ay fas luddul ñaar way waxat ka fatuhum doyon na len uhbatu tamkini degeeru wolu wala nga ni uhbatu tamkini muy degeeru l'islam xamni ñom ñu and ak yalla dole ci lañu genné wa bu ko defé nak kalimatan ba'da kalima bi bu la nexé nga ni fa badrul kubra xare bobu tuddu badrul kubra li'ir genn nañ de ñom sahaba yi li'ir sahr ngir dabu ji ñeegum sahruma sahru may abu sufyan ibn harb ibn ummi ibn abd shams ibn abd manaf aibatan muy aji delu mom ñeeguma and ak abu sufyan min samiha bayko ca sabam ja sam la demon wuti bagage bil kusri and ak alal ju bari lol bañu genn ñom sahaba yi nak waqtaqabu don nañ awante fi zalikal masir ca bobale dox kullu salasatin bepp ñett ala bayri ci genn gileb war ba wacc sama rom war waye wala me ko nu neeku ñu won ñom sahaba yi awabu di matal lil harbi ñal xex wala nga awabu di genn lil harbi ñal xex is parce que dal xare yu bari jaar nañ fi genn nañ ci xare yu bari bari waye mus ñu xex motax mari ma gaza mus ñu xex wala mus ñu genn li ghayri nahbi rak bi ludul jeli njeegum alal jene ci njeegum moy li ghayri nahbi rak bi ludul giir njeegum manam dem fokati ko sen loxo jël rakbu umay war rakbu asfala minkum asfala minkum alquran waxna lol qala ta'ala war rakbu asfala minkum wala zane kul indhum sanam sahaba ya min suuf ci ay jasi ghayru samana lu jurom yetti jasi way jasi yoy nak bo le nga def ko hatufin aji rayla la nexe nga def ko hatufin aji rayla lil ida ñel noni wala min al khayl sahaba amuñu won ci ay fas si wasna tane lu du ñaari fas rek waye nak waxat ka fatuhum doyo ne len sekk uhbatu tamkini degeelu wolu wala ga wëru sekk wëru ci suñu borom lepp lu ci leer mbaxu yalla la lu ci lendam gatt xam xam la assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.